mbër ba mu passé 5 minutes mbër ma du ko daal. waaw dafa ñooñu Boy Niang cappaacoli bi ngay waxal bu jeexee rek ba tey comme gars yi dañoo xaw a bëri dañuy wàññi rek question yi bu ko defee ñu bokk ko adversaire bi ngay bëri mbër yegg na ci tànkam comme Eumeu Sène daanu Papa Sow yegg na fa daanu Modou Manis yegg na fa daanu mbër la boo xamante bi nii bu jekkee bëre bu jekkatee bëre bu rëppee day dóor buy jóg day dóor adversaire bi nga am adversaire bu gën a teg. waaw loolu la demee mais ñoo ñëpp Boy Niang ñoo yaay champion la ñu nanguwul ma leen jox seen waaw mais ñu Boy Niang man bi ñu waaye xam ne lu ma am gars yi ñibbi du sotti incha allah rabbi lu ma am gars yi ñibbi du sotti incha allah. boo xamee tànk Modou Lo lépp lu ma am man su ma weesoo gerte baaraam sax damay bëre man amul benn problème bëre man lu ma jàpp bëre. combat yow Balla Gaye numéro 2 da ngeen a bëre ba pare am ñu nangu affaire bañ cette fois-ci mën nañu xaar Boy Niang le premier gars yi nangul ko am fu ñu ko classé ci mbër yi suñu VIP. waaw noonu la mais àdduna moo demee noonu. gars yi bu ñu la nangul rek boo daaloon àdduna bi yëpp sax du tax ñu nangu mais amul benn problème li ma wax rek lu ñu gën a dawal ci làmb ngeen di gën a xam kan mooy Boy Niang incha allah rabbi. amateur yi ñii ne mi-temps bu match nii leen moo doon maintenir roi des arènes lan nga ciy wax benn question jërëjëf. loolu làmb ji 1er janvier fenn la amul match nii abi bu suuflee dañuy jege ñu xeex bëri amateur yëpp kontaan loolu la ñuy xaar ci man loolu la ñuy xaar ci moom ñu jege xeex bu baax bëri bu baax mu ñamba bu baax mu xam Boy Niang lan lay sab incha allah. jërëjëf. Boy Niang yi ñu ñëw Boy Niang lii bëri ñu ko doon wax mooy que ni su ma doon ñëwee téye boppam ndax en tant que Boy Niang pare na pour après ce combat bi mu jeex ndax ba tey su ma doon téye boppam laa di mën naa nii ndax su Boy Niang boo doon téye boppam daal di jàppale ko fekk ci woon ci li mu mën. chaque jour ngeen wax loolu waa jooju chaque jour dafa booy samay nopp dama ne combat yi bëgg bëre du benn du ñaar du ñett tamit quoi maa ngi bëgg a yàgg ci làmb bëgg naa lu ak mbër jëli nañ ma tere naa mbër du lépp rek na ma làmb moom kenn mu xamul lu fay xew dañuy waaj lépp comme li ñuy waxee booy dem arme dina yóbbu sa arme yëpp incha allah booy dem guerre amul benn problème incha allah bu ñëwee lu muy nii fekk ko fii lu muy niwul dina fekk lu ko raw lool incha allah jigéen si Modou Lo daanaka yow yaa des ko jël xaw ma li xaw na peut-être mais en tout cas jàpp nañu ne bëre moom moo am ndax bu ko si certificat lay doon ndax Boy Niang bëre wala loolu tam bu diis ci moom ak information bi di dégg àndal ko ñun dara diisul ci ñun ay doomu làmb la man doomu làmb la dara diisul ci man bëri naa ay takkusaan yu bari Modou adversaire comme adversaire rek mënu weesu adversaire comme lu père man suñu jóg di wax dëmb amu fi ci na amu fi kenn saxu laal amu fi ay nit da ngay bëre amul benn problème ba si ñu joxante bu baax man amul ku ma mënta xeexal su ma toogee sama gàtt rek jege la ñu béccoon na neex trop moo doon téye góor sama pied droit la moo taxawee ci gàttam jege ko bu baax a baax ñu weccoo xeex dina neex trop incha allah su boobaa da ngay gën a xam beneen affaire boo gis woon ci Boy Niang ngeen gis ko bu soobee yàlla incha allah. waaw kon ñu ngi ziar bu baax a baax di nuyu waa Pikine yëpp di nuyu waa Fankay respecté naa leen di ziar bu baax a baax. mel ni kii Boy Niang li ma lay njëkk a laaj mooy par rapport ak Balla Gaye numéro 2 bi ngay bëree ak moom gën a ca Sorano dafa jóg nga jóg mu ne la bu ma laal nga ne ko dinaa laal ko force moo booy kii moo loo bëri dem ci 2S mu jóg nga jóg fekki ko taxawaat ci kanam may ma jàll nga ne ko doo jàll yaa ngi dégg ba ba ma xënte am Boy Niang lu mu yëkkati yi mu toll dafa jàpp ne mag ñi ñoom wala sa grand yooyu da nga leen ëpp doole gën leen a pare ba tax ngay taxaw ak ñoom taxawaay bu mel nii. non du loolu sax dañoo war a bëre ci géew bi laal bi ñuy laal moo ëpp sax laal bi ñu laal signature donc amul fronte dañoo war a jegante laale loolu weesuwul dara bi laay walaay loolu wàññiwul dara. mais keneen ni ko defante ak moom. waaw dama ñëw jege ko rek laal ko waaw taxaw ci kanamam def écran waaw noonu la demee waaw jànkoo bu baax moo xam ne dañuy xeex bëre bi laay walaay am na booy bu saf waaye am na booy bu saf bi laay walaay am na booy bu saf. ndax taxaw nga taxaw ci kanam def ko écran parce que dama dégg sa benn supporter mu ne Boy Niang ñoom ñëpp ku ni wala sa adversaire bi mu écran bi nga defal ci kanam moo ko jaaxal moo tax amatul mu def ba ma ndax loolu lay wax écran bi
moo taxoon bu ma wax la wala lan. non lu tax mu bu ma wax ma loolu moo xam mais comme li ma ko wax rek bañ ba ma xëy na ba toog dama ne ko fii sax xaw naa sori wala bu ñu laalee gars yi dañuy àttee mais laa ma jaamul àttee waaw bi su dee rek dañuy jëflante maa yow bu baax a baax incha allah. parce que yaakaar naa ne daan na ay bërëb yi waaye yow daan ngay bërëb parce que ndax yaa fa daan dos daan fa Garga Mbossé waaw sos mais Garga moom wala dos moom ko jiw tey ñu ñëw ñu bëri ba ci moom moo daan mën na ñëw dimanche wala le premier lundi Boy Niang ñëw daan Modou Lo avec la manière ci bu jaxasoo bëri parce que moom moo toogoon mu ne yow yaa gën a jafe bëri ka Ama Baldé bi mu koy wax da koo wax ngir mbalak la wala jëm la suuxal wala da koo wax xam ne yow da nga ko dàq bëri wala lu xam. waaw loolu waxam la rek mais comme li may wax rek am na booy bu bëgg bis am na booy bu bëgg bis am na booy bu ñemee entraînement am na booy bu am kilifa am na booy bu bëgg laam am na booy bu fonk laam incha allah. yaa gën a bëgg bis. ba ñu yegg ci loolu leen di lañ koy xam incha allah bu jëflante maamam laale bu baax a baax ci lañuy xamante ku ne xam sa borom incha allah. non dañuy wax rek tase wuñu fenn comme li may wax chaque jour rek man maa ngi Pikine di waaj ak doomu Pikine di waaj ak samay mbokk di waaj ak samay am di jàmm bu baax ñun doomu Pikine yëpp di wax ne ñu ñaan taxawaay bu baax a baax di nuyu waa cité Pépinière fu ma dëkk cité 1 cité 2 cité 3 waxi naa Pikine Ridis di ko taab tëlu beer waxi naa 1 2 3 cité 1 2 3 syndicat gi ndaw raay waaye ma fenn ma fi ànd yëpp incha allah. loolu ñun dëggal suñu bopp moo ñu indi fii Boy Niang 2009 dugg ci làmb muy dugg ci làmb am na génération bu mu àndoo pour la fayda jom dëggal suñu bopp moo ñu indi fii incha allah te ci loolu laay teg sama tànk du ma ko teg incha allah dañuy xeex dañuy bëree loolu mooy jéeg jànd ndox moolu xam na ni dañuy xeex dañuy bëree incha allah dañuy weccoo xeex dañuy bëree dafa mën a bëree dafa mën a xeex dina weccoo ci xeex dina weccoo ci bëree ñu wure maa moom damee ci bëree ma jumloo ko incha allah. waaw noonu la demee mais ku yàgg ci àddina xam ne àdduna potu ndaal war naa ne da ngay jox sa morom mu naan bilaay walaay noonu la demee bu mandeegul affaire bu mandeegul dañuy foqati pot bi ñun naan incha allah waaw incha allah ci kàttanu yàlla bu mandeeg bu mandewul dafa ñam dafa jox geneen ñu ñam roi bi nekkul moom moo ko moom comme li ma ko waxoon rek suñu borom moo ko jël ci ay loxo teg ko ci loxo ay loxo la jugee te day jugee ci moom dem ci yeneen loxo fii kenn amu fi roi boo dugal sa poos di ko yóbbaale wala yooyu yàlla moo ko yor moo koy jox ku ko neex incha allah. waaw Ama Sène suñu mag la maa ngi nuyu Ama Baldé suma frère di ko ziar di ko ñaanal jàmm bu baax a baax ak bi nu waay ñëw lépp wala foofu ma lancé fa appel bu am solo boo xam ne ñu ñëpp ñu dégg ko ñu xam ne Pikine dañoo bokk ndey dañoo bokk baay te loolu yàgg na si ñun nangaloo suñu mag bi nee na suñu àndee booloo bokk ndey ak baay te Pikine noonu la demee ñu ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ama suma frère la maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax ak waa këram bu baax a baax di wax làmb nii la rek Boy Niang yorul ndam bu yorul ndam du sol li mu sol yàlla rek moo yor ndam moo ko jox ko ne incha allah. ok li ma lay laaj ci organisation bi presse bi des fois bu ñu demee ci open de presse yi day metti loolu tey nan ngeen def ba def organisation bi ba réussir ko ba presse bi yëpp ñëw liggéey normal te coono bi. waaw waaw loolu la presse bi ñoom priorité ngeen ba pare maa leen di masawu coono bu baax a baax priorité ngeen moo tax tey maa ngi nuyu fan si kër Boy Niang capacité national international pour la liggéey bi di jiital ci président fan si kër Lamine su ma tegee nuyoo bi ci moom jàllale na ko gaa yëpp liggéey bi rafet na ñoom am gaa yëpp ñoom Ndaxas Café Issa Mahane bëgguma woon sax lim mais lim naa ñooñu rek ñooy grand frère yi quoi comprendre
ñu ñaan suñu borom di nuyu waa Ndayane bu baax du leen fàtte bu baax a baax waa Ndayane maa leen nuyu bu baax a baax a baax di nuyu waa kër sëñ Afia Mbacke moom sëñ Fall maa leen nuyu bu baax a baax a baax di ziar ñëpp di bëgg ñëpp comme ni ko waxee rek ñoom ñoo def liggéey bu am solo pour ngeen nekk à l'aise te sant yàlla ba ngeen nekkee à l'aise ñu sant yàlla bu baax a baax incha allah. yaa ngi ko woote dañ lay laaj ci côté mobilisation